kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat bu ko naqarloo fam ko bakkaar la kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat bu ko naqarloo fam ko bakkaar la kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi alladhi ila al-huda hadani thumma ila tariqati shaykhi wa mawlaya Shaykh Abdul Qadir Jilani wa salatu wa salamu ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdillah. Ginnaaw bi sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu santaat Yàlla minu boole ci keppaaru Cheikh Abdul Qadir Jilani tànnal nu sunu wasila mu Cheikh na Cheikh Saadu bi di am mbégte bu baax ci seen teewaay di ay ndaw yoo xam ni yéen a ngi taxaw ngir jottali message yu Cheikh na Cheikh Saadu waaye tamit ngir taataani luy jëriñ taalibe yi ak soppe yi kon ñoo ngi leen di sant ci loolu baax di leen gërëm. jërëjëf Chérif comme ni ñu ko waxee. message bi ni sànni ci loolu bi ci njëkk mooy li borom ni jaat wax ida qada allahu alayka ma qada hayya lahu sabran jamilan wa rida bu la buur bi subhaanahu wa taala tegee loo xam ni xam nga ni kenn tegu la ko dul yàlla subhaanahu wa taala du benn état du benn doole bu ñu xañ ñu dem nim jaat ku dul yàlla mi nga xam ni moo fi teg mbas mi nga xam ni gàllankooral na àddina yëpp ndax buñ demee ba muñ dem kaabatullah dem defi sunu farata aj kon war nañ mun a xam ni Cheikh na Cheikh Saad Bou ba mu nuy woo ci Nimjaat dafa ni waj'al dariihiya ka baytika al-haraam tuqdaa bihi haajaatu saa'iri al-anaam te kaaf adaat tashbih la ci arab yow yàlla defal ma sama qabru bi mu mel ni kaabatullahi kon yow mi munul dem kaabatullahi boo ñëwee Nimjaat Cheikh na ñaan na ci barke maamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxu yàlla mi nga xam ni lu ko jaamam ñaan mu may la ko rawatina jaam bu mel ni Cheikh na Cheikh Saad Bou kon suñ demee ba muñ màkk taalibe yi war nañu mën a xam ni loolu kenn tegu leen ko ku du yàlla subhanahu wa taala te seen wasila mu bàyyi leen wasiya ndenkaane boo xam ni saa yoo amee lu la naqari rek tiis gu mënta nekk te tiis bu metti la ci taalibe xaadir yi tiis gu metti la ci waa kër rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ndax mbégte la ci ñoom fan yi ñu doon waaj mbaa am ñoo xam ni jot nañu agsi ba Nimjaat di waajal ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad di waajal ay gani Cheikh na Cheikh Saad ngir teral leen loolu waxuma sax ñàkk mbégte bi mais crise la sax ci ay jaamu yàlla yu bari yoo xam ni dañ ci daan jëriñu dañ ci daan gis seen bopp ci fànn bu ne fànnu économique fànnu ndimbal fànnu ay sarax yu bari ay jëfu humanité yu bari yoo xam ne taalibe xaadir yi doon nañ ko déparé fii fépp fu ñu mën a déparé ba fi ñu agsi fu ñu jaar rek bàyyi nañ fa xéewal bàyyi nañ fa wërsëg bàyyi nañ fa ndimbal pour fépp fu ñu jaar kon loolu naqar la ci ñëpp waaye nag dañuy jël rek lépp delloo ko ci yàlla subhanahu wa taala daal di ñaan yàlla lii nga xam ni teg na ko fi te moo gàllankoor loolu yàlla gaaw ko fi jëli ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njaboot yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak luy jëriñ taalibe yi moom Cheikh na Cheikh Saad Bou ki nga xamante ni mooy matlahul gharbillah way xakka fiihi saadu xayrin muzlaha saadu abihi saadu xayrin yurma illa kulli saadu zaxiril yammi ar yaxli nabii samaam Cheikh na Cheikh Saadu abihi mooy sibtar rasuli waqa fiihi wa waarisihi man laa yudaanihi yowman qadxun man qadxa samaam Cheikh na Cheikh Saadu abihi moo dégg allahu akbar innal baaba qad أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي jërëjëf tey jii ñu ngi toog
toogaay boo xamante ni si dund na daf ñoo naqari waaye wax dëgg yàlla sunu amoon beneen toogaay mooy gën a neex ci suñu xol mooy toogaay ban mooy toogaay bi ñuy toog ci suufu Nimzaat di suufu Cheikh Saad Bou waxeet toogaay boobu daal defe naa ne tey jii moo ñu dàqaloon toogaay bi ñu toog tey ci Sénégal gi waaye nag dara waralu ko lu dul li gàllankoor àddina bi yëpp muy mbas mi ñuy ñaan yàlla ci barke Cheikh Saad Bou yàlla na ko yàlla tegg ci àddina bi yëpp moo ñu gàllankoor ba mënuñu dem ziyaare ji maam Cheikh Saad Bou waaye ziyaare nañ ko ndax suñuy xol ziyaare na ko xol la yàlla y fay xol ci la ñuy identifier jëmi joome aadama te yàlla xam na ni sunu xol ak sunuy xalaat ak sunu lépp mu ngi fële ca Nimzaat ca wetu Cheikh Saad Bou loolu nag ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu déwénee fekk yii yëpp wax dëgg yàlla teggiku ñu mën a àndandoowaat rek nañ ko daan defee mooy dem julli ji ci suñu wetu wasila ki nga xam ne wajaal dariqi yak baytkal xaraam tox daa bi xaajaat sairal anam suuf su sell soosu suuf su barkeel soosu suuf soosu nga xam ne balaa ci borom di dëkk ñaan na yàlla ci bépp xeetu ñaan yàlla ba yàlla may ko muy soog a dëkk kooku mooy Cheikh Saad Bou ñu dem korite ca wetam inchaa allahu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام laaj nga ma lu am solo Cheikh Khalifa sama diggante ak moom diggante doom ak baay la diggante jarbaat ak nijaay nekk tamit kilifa ci ñun boo xam ne référence la ci umma islamique bi yëpp waaye nekk référence tamit ci kër maamam Cheikh Saad Bou kër maamam Cheikh Ahmed Fadel kër maamam Cheikh Mami li may fàttaliku ci sama diggante ak moom te mu gën ma marqué ci woyofam ci mbaaxam ci yërmandeem mooy maa ngi rappelé wu 2013 ba may def pose première pierre zawiya Cheikh Saad Bou Abaya nekkoon xew-xew bu rëy boo xam ni adduna bi yëpp teewoon na ko waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci teewaayu ndeysaan Cheikh Sidaati doom Cheikh Ahmed Al-Aynin mu représenté woon xalif général Cheikh Bounana waaye teewaayu Cheikh Sidaati tamit doom Cheikh Ahmed Al-Aynin bu raw waaye teewaayu Cheikh Alwali teewaayu Cheikh Bounana teewaayu Cheikh Saad Bou doom Cheikh Tall booy doom Cheikh Nat Fayd teewaayu kàngaam yu bëri ci waa kër Cheikh na ma yëgal ko fekk mu nekk Mauritanie di waajal benn forage bu mu bëggoon def Nimzaat waaye ba ma koy yëgal boobu demagul woon Mauritanie bi mu demee ba Mauritanie jouru pose première pierre bi ne suba la ci la ma woo ni ma maa ngi ni Mauritanie am projet bu may toppatoo waaye dama am rendez-vous lundi su dee baal nga ma toog dox loolu ndax sa maama tax bu dee tamit baaluloo ma toogaay bi incha allah ma départ suba fajar ñëw waaye xam naa bu mbir mi jeexee tamit dimanche fajar ma delluwaat Mauritanie ndax sama rendez-vous lundi bi nekk yëg-yëg bu rëy nekk tamit woyof bu rëy ci moom ndax
loolu mënoon na ko ci bañ a fekk parce que loolu su nekkee lu rëy ci man rek da fekk dimension bi ma koy xoolee mooy dimension waajur boo xam ni lépp lu mu def ci doomam maanaam amul lenn luñ ci def lu dul nangu bu teewul woon te wootewul te yëglewul fii ba jimi jamono mu may wax contre temps bi du ma ko gisee leneen lu dul mbégte ak yaakaar naa ni bokk naa tamit ci ñi ko mujj gis ci waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci njabootam ndax bi ma koy mujj gis ak bi muy génn àdduna matul weer ndax le 14 décembre laa ko fekk Marseille ñu toog waxtaan boobu xalaatuma ni dootuma ko gisaat kon Cheikh Khalifa pied la boo xam ni ci tariqa qadiriya yàlla am na lu mu ko jagleloon loo xam ni mën naa bañ a wax ni sax njàmbaar la waaye tamit jagle suñu borom la waaye jagle boobu yëpp li tax mu am ko mooy képp ko xam Cheikh Khalifa xam tarbiya bi mu tarbiya waajuram Cheikh Khalifa toog na teel na jël responsabilité l'âge de 33 ans la nekk xalifa baayam waaye 33 ans boobu mën naa ni 20 ans yi def na ko tarbiya boo xam ni amul benn soldaar bu ko mën a def ci kaw armée boo ko daan gis ak baayam ci liñ nu nettali ak image yi ñu jot a gis sax ñun doo xam ni kii moo jur kii dafa summi woon bu njureel bi nekk taalibe boo xam ni dafa jeex tàkk ci waajuram kon loolu may na ko lii yëpp ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge ñaan yàlla leeralal ko bàmmeelam boobu yàlla boole ko ci ñi nga xam ni ñooy jataayu ñooy animé jataayu Cheikh na Cheikh Saad te am nañ ci yaakaar bu baax ndax seetu Cheikh na Cheikh Saad bu la ñaari yoon seetu Cheikh Ahmed Fadel te ku jàmbaloon ñëpp ba ñëpp woowee ko borom jàmm ak jamono kon yal nañu yàlla taas ci barkeem آمين فواي كلنا خامي صمد أبو الرضا وطيب لم ينال دم واصبب من الرحمات الناميات على أرض توطنا قبر له شيم واجعل